yokkal nombre d'années yi pour que véritablement ñoom ñu mën a dugal ay oto parce que tamit loolu aussi boo ko seetloo dafa nekk loo xamante ne dëgg la da ngay gis ay oto yoo xam ne fii Sénégal mais boo ci yàlla tere boo ci defee choc bu ndaw mais ñi ci nekk yëpp dañuy am problème parce que oto bi du organe bu normal du dara lu normal oto boobu tey jii ñu ngi ko bàyyi muy daw ci biir réew mi ñu gis benn oto boo xamante ne mu nga nekk Europe climatisé lépp ñu ne non dafa weesu 8 ans mënut a dugg ci biir dëkk bi loolu aussi moo tax appel la boo xamante ne nii Modou bëri ñu ngi koy lancer le nouveau gouvernement le président Bassirou Diomaye mu yombalal leen mbir yi maanaam daal di yokk nombre d'années yi am na ci ñu bëri ñu jàpp ne régime Ablaye Wade bi nga xam ne moo ko defoon juróom-ñetti at li taxoon mu defoon ko peut-être xëy na amoon na fi ay entreprise yu fi nekkoon doon jaay oto waaw looloo taxoon pour mu dimbale